Khale binena, khale binena, khale binena man may khola. Khale bifumu rombo, gai ta DJ ma songo. Fuck ne boy bita fayombo, fek mo gana tango bombo. Sikla bikendo ko bombo, ndak daf may takani ndombo. Sama khol bita ko ombo, day ko rapu ni ab khombo. Show bita f ma love bade, nena si ma love barde. Ken mo nunyo takhale, ndak mak mom lo tepi takhale. Man mo fi gëna show mo ma daxal sandrio mo ma gëna 100 million xol bi ayf ne papillon xale bi neena man la bëgg xale bi neena man rek la xale bi neena tay ak way so waji way way wa kon xewal rek xamna ba ci kanam ndax dama bëgg dalu ne xamna ba ci kanam quoi ok bismillah koor gi tang na no man sun borom dama wara teggel koor gi quoi man li may sentir man rek mako daj quoi sun borom buma teggalon koor gi fini fay koor quoi man bum nexe sama bañ ma fa fayé quoi bu ne sun borom yang may deg nga def sin nak ma xamne ndax yang may deg wala degoma xale bi neena xale bi neena man may xola xale bi sumu rom gaay te DJ ma song fuck ne boy bi da fa yomb fek mo gëna tangu bomb cycle weekend ko bomb ndax may tak ni ndomb sama xol bi daf ko ombu tej ko rap ni ab xombu show bi daf ma love ba de neena si man la barde ken mo ni ñu taxale ndax mak mom la depuis taxale pour man mo fi gëna show mo ma daxal sandrio mo ma gëna 100 million xol bi ayf ne papillon xale bi neena man la bëgg xale bi neena man rek la xale bi neena tay ak dembam yëpp man la xale bi neena man may xolam xale bi neena man la bëgg xale bi neena man rek la xale bi neena tay ak dembam yëpp man la xale bi neena man may xol xale bi man la bëgg man la love man la tipse taxi man lay wote ma taxi say sam di jupse head is in my replique lu mu joxal ma risqué wa koñ bi di ñu fixé fu ñu romb ma am succès li may dana ci mom ne du mo moy dafa ara du ma gis sa ma taxi dekkul ci di ma bara ma de du mo or de naaj bi da tang wad de du mo or de da tang non du mo or de da tang tangor wi kën dara ci wor tekku lamb tekku gess dundal te fatte bu gess bu genn dajja ka ba gi togal ñaan ba lamb wess xale bi neena man la bëgg xale bi neena man rek la xale bi neena tay ak dembam yëpp man la xale bi neena man may xolam xale bi neena man la bëgg boy dañu bëgg nelaw timis torop waxna lu ba tay nelaw timis baaxul mom mom ni dafa bopom bu digi bi yow ka am be xalam ni la def ni ñoo nit nelaw nga xoy mbé ba nap nga rawa ba ni ñoo nelaw nga xoy mbé ba li ñoom ka rek way dama bëggul mbé ba yu ling nek baby sopu se jiko chono ad se man dama jël ci ñu nek ci wéru ko ko di safal la bi père sax lu yor ni se yalla bu ko di ñew sax yo ka mo ni ma xamal la leen ha dëg la joggé ci biti gis na wër yu feñna si sama waji yow da ngay gën gam yow ma waro ma gën mo da way wër yu feñ nga xamal la leen ha dëg na mag ñi di wax ha nelaw timis do ci gën dëg lay doon he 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 ah ki dal duma ko deglu koor gi dal dama koy def kooru galle ba mu jeex waaji ma xamal la leen so ren mom dama koy gor gor lu quoi mo re lepp bam jeex so way lima dalon daw duma dal nan ba julli nañ damay gor gor rek am jom wor ndax mogum jëm la bal ma wor rek so way yow dal bu lam xañ na gor ren mom amal confiance ci man quoi ndax xamne dama koy def non kontan na ci yow quoi ni xolo ni nga waxe non sax non tek ndox But now we got no time to waste.